Leçon numéro 38 Masalikul Jinaan. moom mi jàng alquran wa an yurida na bëgg na sopp dong wacca sil jalali jëmmi yàlla ja dong tax muy jàng bihi alquran. kon kiy jàng alquran na jëmmi yàlla tax dong muy jàng alquran. bilaariyan bu mu ca def benn ngistal ca jàng ga muy jàng alquran. wa naylil maali mbaa am alal tax muy jàng alquran boobu baaxut. wa an yakkoona saa taadubin na nekk koo xam ne boroomi teggin la ca sàmmonte ga muy sàmmonteeg alquran. kon moom mi jàng alquran na sàmmonteeki teggin ma alqurani ànd ak alquran ja muy jàng. na teggin ya mat sëkk bihi ca jàng ga muy jàng alquran. kama xat waqaxa noonu la tabbee niki noonu la tabbee. mustahdiran fi sihni na teewal cap xolam ak cam xelam mu jàpp ne moom mi jàng alquran anoo naka moom adar ma nga teew mu naajiyal mawla di déeyaleeg boroomam. moom mi jàng alquran na jàpp loolu. wa yattuloo ma satara teyit na jàng alquran je nañ ko binde ca téere ba. wal yàkku teyit na nekk xaari an di jàng kaman yaraahu mel ni mi ngi jàkkaarloog sunu boroom mi ngi koy gis. teyit na jàpp ne sunu boroom mi ngi koy gis. buy jàng alquran na jàpp ne sunu boroom mi ngi koy gis. subhaanahu tudd naa sell ak sunu boroom ga. ndax ñun jullit yi laysa lana siwaahu amuñu ludut yàlla rek lan am. kon nan fexe jubóog moom ndax nu am jàmm addina am ko alaxira yàlla nañu ko yàlla defal. Sëriñ Tuubaa nee na li anna man naka jullit ba nga xam ne lam yarahu gisul boroomam bil ay ni ci ay gëtam fa inoo naka sunu boroom na xam ne yansuru ma ngay xool kulla ayni jépp jëmm ju ne sunu boroom a ngi lay gis. kon yow mi jàngal Alxuraan jàppal ne rek boo gisut yàlla tamit yàlla ngi lay gis. walaysa tukrahu sibeeful sibuñu as-siqaati ca ña ñuy dëgërloo seeni wax mu wóor la ne lii ñii lu ñu wax jaa nga jóge ci Yonent ba ñoo ñi ñuy dëgërloo seeni wax sibuñu xiraatan jàng ga alquran fi ay ma aw xaati ci wépp waxtu mu man di doon. 24 heures yi nee nañu terewuñu nga jàng alquran ci waxtu nekk waxtu la neex. Sëriñ Tuubaa nee na amalesi daal nit ña nga xam ne manaha dañuy tere ak jàng alquran ñooñee nga xam ne dañuy tere ak jàng minha alquran dañ koy tere min bahdi asrin ginnaaw julek tàkkusaan. mu ne ñooñee di tere jàng alquran ginnaaw julek tàkkusaan ñooña fa ina nahyahu naka seen tere googe laysa yusmaha bu ko kenn déglu teguñu ko fenn. ndax alaaloho seenu lay bi annaha ñoom dañoo jàpp ne naka jàng ak alquran ginnaaw tàkkusaan dirasatu ahli yahudi mooy waxtoo jàng ga yahut ya daan jàng seen ab téere. mu ne loolu dong lañ jàppeew lay. mu ne kon lay yooyee ñu ko layal fan bisan nang ko wacc bu ko toppatoo bul toppatoo lay yooyee ñu koy layal bul topp xiyaasa lay yooyee kon wax yooye bu ko topp. sëriñ bi nee na waxtu ne mën ngaa jàng alquran guddeeg bëccëg. ñanaan waxtu tàkkusaan yëwat ya ñoo ca daan jàng seen ab téere kon bu nu ko jàng sunub téere. mu ne wax yooye wàcc ko ne bu ko toppatoo. jàngal sa alquran
waxtu wu nekk. afdaluha la gën nag ca waxtu ya ñu war a jàng alquran la ca gën maa mooy waxtu wa nga xam ne yaa ngi koy jàng fi salaati ci julli. mu ne gan julli mu ne la ca gën nag muy fi salaati layli ci julli guddi ya. mu ne toog di jàng alquran xaar ba guddi nga di ko jàng ca naafila ya moo gën. waaye nag fan la gëne xanaa wa jaw fi ca diggu guddi ga al axiri xaaj bu mujj ba. guddi boo ko defee ñeenti xaaj bu mujj ba ca digg xaaj ba muy 4h30 jëm 5h. sëriñ bi nee na nag foofa la alquran gëne ees di ko fa jàng ànd ak ees di ko fa naafila foofa la gëne. faqabal xawli na nga nangu samay wax man sëriñ Tuuba. sëriñ Tuuba nee na wa akasa naka noona it baynal isaa wal maqribi baax na lool ngay jàng alquran diggante timis ak gee noona it baax na. wa baxda subhin ak ginnaaw jullik suba baax na lool ngay jàng alquran. bi nu soo si nuq bi nii la nekke ca yaqi mbindi way tànneef ya. sëriñ Tuuba nee na wa yawmal isnayni ak bisab altene baax na lool ees di ca jàng alquran. wa yawma harafa ak bisab harafa muy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski buñ ne suba la tabaski baax na lool ees di ca jàng alquran. wa jumatin ak bisu aljuma baax na lool ees di ca jàng alquran. sumal xamiisi topp bisu alxames baax na lool ees di ca jàng alquran. fahrifa na nga xam yow mi sàkkoo xam sa diine. sëriñ Tuubaa nee na wa fadaloo waram xam-xam ya nee nañu gën na lool qiraatan ngay jàng alquran bi nazari ci ngay xool araf yi ak téere ba. ngay xool di jàng di ko xool fii mushafin ca kaamil ba. sëriñ bi nee na loolu daal taamu nañ ko lool. allah siwaahu ci nga di ko xool feneen fudut ca téere ba. fan suri kon dee ko xool ca téere ba. sëriñ bi nee na fa kulama lépp loo xam ne xaraxta jàng nga ko fii mushafin ca téere ba li wàcci rabbika ngir sa jëmmi boroom ak yow saa mbokk. sëriñ bi nee na boo koy def xafafta sunu boroom da cay oyofale an walidayka ci sa yaari way jur ya nga xam ne fi umuril xabri ña nga nekk ca biir bàmmel sunu boroom day oyofal ca ñoom seeni mbir seen ak dund ci bàmmel sunu boroom da koy oyofal lool bi isni sil jalali ci nammeel ak sunu boroom doona nukuri ci lu dul benn weddi. mu ne ci ndigalal sunu boroom booy jàng alxuraan di ko xool ca kaamil ba sunu boroom day oyofal sa nekkiinu yaari way jur ya nekk ca biir bàmmel. sëriñ Tuubaa nee na waa man xaraa ku jàng alquran bi nasari di xool téere ba di ko jàng. wa man xaraa ku jàng lil qur'ani ñeel alquran bi nasari ci xool bind ye ca téere ba di ko booleeg xool di jàng. mataaho rabbul wara sunu borom dina ko xeewale bil basari ak gisam day neex ba keroog muy faatu du am jafe-jafe yi bët. maanaam ki jàng alxuraan di xool alxuraan ji di ko jàng yàlla da koy xéewalal muy gis bu neex. kon jàng alxuraan day neexali bët. mu ne dina ca boole mu xafifan sunu borom dina oyofal an walidayhi ca yaari way juram fil azab doon leen te ne dañoo nekk ci mbugal sunu borom dina oyofal mbugal ga. mu ne nag ña di jullit taxut muy wax de ndax ñooña bañ ne baasiin la yàlla jox leen ajjana waaye ñan la sunu borom di oyofal seen mbugal
mu ne walaw yàkkoo naa ni doon lente ne yaari way juróom yooyee dañoo nekk finti saab doon ñoo xam ne seeni biir daa askanoo li sirkin ci kéefër mu ne kiy jàngal Qur'an sunu boroom dina oyofal isaabam doon lente ne way juróom yooyee muy oyofal seen isaab dañoo nekk ay yéefar seen doom ji bokku ci jullit yi gëm yàlla di jàng alquran di xool téere ba sunu boroom dina oyofal seen isaab doon lente ne sax moom muy jàng alquran te doon ab jullit ay way juróom bu jëkk ay yéefar lañu ñooñee di yéefar sunu boroom dina oyofal seen isaab ci bàmmel